asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu na leen yéen ñëpp siyaare leen ñaanal ñëpp jàmm yàlla ñëpp am jàmm ndax jàmm ci la lépp xaj bu ko defee ñu dugg tuuti ci débat bi fi dugg sànq te xam ne ñun jullit ñi bu fekkee danoo dem ba léegi ñuy tiit programme bu war a mën a dugg suñu réew bu war a mën a soppi suñuy njaboot kon mën nañ wax ne léegi nous sommes plus des responsables ndax salaay salaam noonu la ñu ko jàngale woon seen doom yi fexe leen ba yar leen teel leen a miin loo julli bañ a julli bokk ci nee na bu nekkee ndaw dee ko tàmmal julli ba muy am 10 ans ndax doo gis mukk jamais de la vie nit ku tàmm julli ba pare di wëlbati ko di def yenn yi ndax inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar donc bu fekkee ne waajal nan njaboot gi beneen ba salaay salaama nee woon na nan fexe ba lu mu gàtt-gàtt weer bu ne ñu fexe ba ut góorgóorlu ci luy aar sunuy njaboot ndax nee woon ne bés dina ñëw seytaane ci boppam ñooy toog ci jàkka yi diñu jiite diñu jàngal sunu diine seytaane ci boppam dina toog ci jàkka yi diñu jiite ci jàkka yi diñu jàngal sunuy diine loolu wax bu ko gën a garaaw amul kon lu jar a bàyyi xel la beneen ba mu wax ñu ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi yàlla yónnewu ci ay malaaka am déet ay malaaka ñu ñëw benn suuf si wala loolu amul yónne nay malaaka ci yonent boo xam ne sax est-ce que du Luut waa kay yónne ay malaaka ñu benn suuf si pour lan jëlee fi loolu ñuy wax noonu mais loolu jege na fi ba léegi wala jegegu fi xam nga jegewu fi dafa am yoo xam ne bu fi jegee rek ñu wedd alxuraan waaw dafa am yoo xam ne bu fi jegee rek ñu wedd alxuraan maanu te yàlla la yàlla moo maanoo noonu Ibrahim mas na ko laaj na ko yàlla dama bëgg nga wan ma sa jaam ñu ni ñu nekkee yàlla wan ko benn waay bu nekk ci taatu garab ak benn xale bu jigéen di def naka sudul noonu Ibrahim na yàlla rey ñu toogaa tuuti mu gisaat beneen waaj man di sàngara ba ne taraf Ibrahima xool ne yàlla rey mu gisaat beneen agresseur waa ji agressé rey nit Ibrahima ne yàlla na ko hee su ma la toppee nag du sotti waaw bu ma la toppee du sotti dama laa bëgg a wan ne lii ñu ne nekkee sama maanute la man yàlla sama maanute la donc faaw yu mel noonu di fi am li ci jara ñaan mooy ñaan yàlla musal ci sa njaboot mi ngi noonu beneen waa ji dafa mel naka sudul noonu ñëw seet si ba tey yonente Yàlla Ibrahima sàgg ne ko waa ji génn di dem yàlla yónnee ci Ibrahim na ko lu tax ban droit la am pour sama jaam bi ñëw di ko nemmee ko mu di ko sàggane fu mu ko teg Ibrahima génn di wër waa ji ba fekk ko ci marché ba
nuyu ko waaj na ko yow ko bul ma nuyu yow ma seet la nga ñàkk ma kersa kay bul ma nuyu mu ne ko déet bu doon man kese bu doon man dong kot du ma ñëw waaye yàlla moo yónnee ci man di ma laaj lu tax ma ñàkk la kersa te dama am kersa ci loolu moo tax ma dab la waa ji na ko yàlla ci boppam moo la yónni mu ne ko yàlla ci boppam moo mu yónni waaw moo ma ne ma ñëw dabaatal la ndax ban droit la am pour ñàkk la kersa yow waaw foofu la waaj a jaari tuub waaw donc daf ci am yoo xam ne ñaanal yàlla rek yow daal ñaan nga am ñaanal yàlla mën na la cee dimbali waaw nag na nga góorgóorlu ba njaboot gi na nga ko delloo yàlla mais ñun li ñuy kaas nii yow da ngay am sa doom bu amee 2 ans nga ne fan foo koy yóbbu nga ne jardin petite section grande section ba lan CP CI am déet ah mi ngi noonu ba xëy na léng nga bëgg nag ne ñoom duñ ko wàll seen jikko ah waay waaw na seen mbir yi ah waaw mi ngi noonu waaw mi ngi noonu tegi musique rek ba soxal sedd waa kay li na war a wax kay mooy nan seet ñun naka la ni yara suñ njaboot gi waaw loolo fi ne waaw dañuy xëy wàccee kaamil te kaamil boobu du sunna sax du sunna de kaamil boobu du sunna ah léegi sunu mbalaxul dinañ jëli bongo maan yi waaw ñu xumbal ba seen xol sedd déjà yow yaa ngi catu xale bi te dara amagut bu ko defee ci ñu ñëw ci ñaari kayfiyaat te daw dellu bala muy gën a guddi di ko gaañ di waxe bëgg nga benn soxna xëy na bëgg na la nga def ci sa alal takk ba dara desul lulul nga jël gaay saay saay la boo ko tiimee doo ci mën dara waaw li ñuy wax xala moo tax ñu bind laayee tekki xala da ngay bind wa sama ay banee naaxa noonu la de ah jumuma de bi ayay din wa inna la muusiuuna war arda farashnaaha fa ni'mal maahidun wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tazakkaruuna wa taraknaa ba'dahum yawma'izin yamuuju fi ba'din wa nufixa fi suri fa jama'naahum jam'an hatta iza rakiba fi safinati xaraqaha ñetti yoon inna allazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan laa yabghuuna anhaa hiwalan ma ànd ak alam nashrah waaw am na ñuy def bi aydin am ñu def bi aydin waaw nii nga koy bindee bind xaatim bi nii lii waaw la ak laam muy 36 38 40 boo ko tàllalee mu jox la maxluul muy li tekki xala waaw tekki xala nii la nga koy bindee jox ko mu di ci diwu di ci naan même yow mi nga xam ne sax takkuñu la xala dem nga ba sentir ne Samba Ñang bi comme moom Jaañ la koy sant rek Jaañ la koy sant déet astaghfirullah Samba Fall parce que imaam a ngi toog quoi waaw Samba Fall bi seen Cheikh moo ñu tooñ naan Samba Jaañ waaw kon léegi ma ne Samba Fall waaw damay fayu seen Cheikh Jaañ Ñang mooy wax Samba Jaañ waaw moo naan Samba Jaañ gi kay inna lazina amanu wa amilu saalihaati kaana lahum jannatul firdawsi nuzula waa xëy laa yabghuuna anhaa hiwalan mu ngoog kon yéen defe naa ne tabarakallah mi ngi noonu ngeen yokk ko ci bu ko defee ngeen bind ko nii alam nashrah benn yoon nga bind xaatim bi nii xawluhul xaq walahul mulku moo koy wër jibrilu ci kaw mikaayil ci suuf
ca ndeyjoor ba Asraafiilu ci càmmoñ bi Azraayilu muy naan di diw incha allahu rabbi ak fun ko mënoon a dugal ak lu mu garaaw ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi dina dañ waxuma sax li ma doon wax sànq ku nu tun takk mais wóor na léegi parce que dafa dépendre tul léegi ci ñun ndax li ñuy lekk aliment bi ñuy lekk bokk na ci lii sonal góor ñi gis naa ci góor goo xam ne këram munoo fexe ban togg fa jumbo bis boo ko toggee ak koo mënti doon même bu fekkoon ne sax yaa soxna si kër gi moom keroog ngay abale waaw keroog moom nga koy abal këram donc loolu mën na indi lu ko wàññi âge bi da ciy joué parce que ki am 20 ans ak ki am 60 ans duñ benn ki am 25 ans ak ki am 65 ans duñ benn donc mais teewul nag ci sirru alxuraan ak doole alxuraan man nga dem 90 ans am na ci góor goo xam ne nee na caatam 90 ans la ko mage 90 ans la mage caatam waaw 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 mi ngi noonu lay demee donc day am donc mag ñi yu mel nii la ñuy làq di ko jëfandikoo fekk ñu ngi dund duñ wàcc lal doo dégg mukk ñu ne di wàcc na lal waaw te sa soxna tamit du la mere comme li ñuy lekk baaxul yow bindal rek jafewul lii ngay bu ci ne benn nga koy bind ak benn alam nasrah bind xaatim gi def ko sa xàmb chaque jour nga naan ci diwu chaque jour même dara amul naanal diwu lu ko yëkkati lan laa wax waa dindi xale kay après luy am après bu ñu tekkee xala lan may am le contraire de xala waa kay le contraire dañ ko téye woon ba daawul yëngatu su tekkee ko nu muy def waa kay waaw jeex na waaw Jóob nee na aaye rek sans xaatim bi sax waaw kon fii innal lazina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzulan xaalidiina fiiha dafa xajul fii xaalidiina fiiha laa yabghuna anha hiwala moo tax table bi li code di wax waaw li code di wax lii nag man laay soxla ndax mënoo boole di bind di wax di corriger yenn saa yi nga tëb boo ko defee nag yéen ñu ko jàpp ngeen ne ma kat fii ne ma nga sàngam ak nangam waa kay dina baax dina ma arranger dina tax sirru bi ñuy joxe wér ndax am na ñoo xam ne tey boo doon ko joxoon ni duñ ci changer virgule ñun ko jëlee noonu lañ koy liggéeyee te or ko tëb naa xaalidiina fiihaa waaw daa kay dama koy wax ci bande bi ñëpp dégg ko comme ça ku koy liggéey nga xamee ko noonu donc bi moom lañ tuddee sirrul fajri al fajri alif bi mooy allah bi lam bi mooy latif bi faa bi mooy fataaxu jiim bi mooy jaamiu raa bi mooy razaqu léegi boo jullee suba allah 66 boo jullee suba ba pare kii moom lu ñuy sax la bu la neexee jafewut du la yàqal dara ci sa temps allah 66 boo jullee tisbaar bu la neexee ngeen ni yaa allah bu la neexee ngeen ni yaa allah mais soo bañee changer contexte bi allah nga indi allah 66 boo jullee tisbaar latif 129 boo jullee takkusaan fataaxu 489 boo jullee timis jaamiu 114 boo jullee gee razaq 308 boo demee nag ba boori minuit côté yooyu ay minuit bu la neexee jëm 1 heure nga indi suqe bi du 1106 parce que limi yëpp boo ko dajalee daf la jox 1106 muy juróom-ñaar ala muhammadu mais avant boobu da ngay bind xaatim bii nga def fii sa soxla bu la neexee nga def ko sa poos bu la neexee nga di ko diwoo di liggéey lii lu ñuy sax laa wax nag lu ñuy sax la de waxuma liggéey benn yoon bàyyi boo ci bëggee gis résultat da nga ciy sax mën na laa indil dépense su kër mën na laa indil yére mën na leen loo faja sa aajo oto xaj na ci kër xaj na ci 4x4 xaj na ci
maanaam lépp luy bien àdduna voilà moo tax mag ñi di la léebu naan la boo bëggee gàtt wërsëg rek del biddanti fajar gis nga sunu mag ñi yàlla nañu leen yàlla fayal ki comprendreul moo leen di xas ki comprendreul moo leen di xas parce que ñooñu seen njàng moo soriwut alfajiri bi moo tax dégg naa man sax mënu ma cee toppaat ndax mbir mi dafa réel ba man mënatuma ko lébu gi neneen bi mu bëggee doom ji di yeewu fajar da ko ne ma doom gis nga aljana am na fa ganaar yoo xam ne danoo neex a neex ba nga xam ne ñooy rey seen bopp ñooy suqi seen bopp ñooy togg seen bopp te boo ko lekkee dootoo xiif ba abadan doom bëgg nga cee lekk mu ne ko waa papa mu ne ko del yeewu fajar waaw del yeewu fajar moom la yàlla ne wa qur'aanal fajri inna qur'aanal fajri kaana mashhuudan salaay salaam na ñaar rakk fajar moo gën àdduna ak la ci biiram loolu nag soo ko waxee ko comprendreul koo xam ne xëy na gis-gisam dafa gàtt moom day jàpp ne xëy na comme mi ngi julli yeewu fajar di julli xëy na dafa am problème mu 100000 wala astaghfirullah 100000 sa bëri na problème mu 100 francs wala 200 francs day jàpp ne lii amul njëriñ te gis nga dañuy faral di wax ne yàlla sunu borom dafa bind aadama ci ñaari loxoom yu sell yooyu moom yàlla tabax ko ba mu war ni mu war a mel noonu tabax ko ba mu war ni mu war a mel mu jël ruuxam moom yàlla ëf ci ne malaaka yi sujjóot leen sujjóot rek de benn sujjóot ñëpp nangu ba mu des iblis mu dàq iblis non seulement da ko génn ci rangu malaaka yi mais da ko ràjjee dolli ci ba pare rëbb ko ba pare jël sa maam aadama dugal aljana may ko soxna may ko appartement jox ko lu ne yow nga ñëw ne cëpp fii ci àdduna yàlla na la jullil ma nga bañ yow ak iblis kan moo tane ndax iblis nit lañ ko sant mu bañ yow nag yàlla moo la sant nga bañ iblis la tane képp ku bàyyi julli ku ne iblis la tane yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa mool aadama moo tax dañuy wax ne képp kuy def estati ëllëg yàlla dina la laaj la ruux képp koo gis muy tabax estati ëllëg am na problème ndax yàlla aadama bi ko yàlla tabax da ko def estati ba mu pare mu doog a jël ruuxam ëf ca yëgu leen na ñun ruux googu la ñuy topp Seydina Muhammad ñun topp ñu Muhammad ibn Abdullah de Muhammad Abdullah la ñuy topp waaw Muhammad Abdullah jaamu yàlla bi ñun moom la ñuy topp lam ñu bàyyal moom la ñuy doxal du ko yàlla bindee ba pare ëf ko ruux gi aadama nekk nit mu ne malaaka yéen ñëpp sujjootal leen ko parce que kii mooy seen chef ñëpp nangu ba mu des iblis yàlla dàq ko ci rang malaaka yi ba pare rëbb ko nga ñëw yow nit yàlla ne la sujjootal ma nga bañ te yàlla dafa jàppale sunu maam aadama ba dàq iblis ne la nag yow mii doomu aadama yow dama la ñaan chaque jour 5 prières nga bañ yaag iblis kan moo tane iblis la tane parce que iblis nit la bañ a sujjootal yow nag yàlla sunu borom ci boppam nga bañ a sujjootal moo tax ba mu waxtaanee ak Moussa ne ko damaa bëgg a jubóo ak yàlla Moussa ne ko ah mu ne ko waaw Moussa dem ci yàlla ne ko iblis ne dafa bëgg ngeen jubóo yàlla ne ko man amoo problème a xulóowu de Adama rek laa ko sant bu ko sujjootal rek jeex na jëlaat place am iblis na Adama kaay woon ma ne Moussa kaay woon ma xabru Adama ñu ànd dem iblis ñëw xool gisatul dara ndax juróomi il faut nit di ko bàyyi xel ala kulli xaalin doo ci rëcc malaaka bi xaar sa ruux soxlawul dara ci yow lu dul ruux moo la Seydi Hadji Malick Sy di ñu wax ci xutbaam bu garaaw boobu fa kay fal xaal isa nasalal day fut mujtaahu wa maa lahu xirran illa al arwaax naka la lay fekkee ak fu mu lay fekk bis buy ñëw ñu ne ko Maodo kan mooy ñëw mun a gan gi ban gan ñu ne ko gan goo xam ne dara soxlawu ko dara intéressé lu sa ruux ñoom lay fekkee sax yi sa bàmmeel ñu ngi xaar allo mais Assane Diagne deewagul ñu ne non Assane Diagne deewagul ñu delluwaat xaaraat bu ñëwee boo duggee bàmmeel bala ñu laa bàyyi lépp lu tooy seeram day jeex suñu paree suuf day ñëw bala ma laa bàyyi lépp luy yàq bàmmeel bi moom day raaf moo tax da nga gis yenn bàmmeel yi bu yàggee boo gasee doo fa gis dara raaf na yàgg na malaaka jël na wàllam sax jël na wàllam suuf jël na wàllam mu des sa njaboot gi ngay bàyyi ñu lay doon ak sa jëf kooku mooy saxaritu benn ba kenn juróom yi ku koy bàyyi xel doo déborder mukk jamais de la vie
waaw doo déborder Iblis ñëw xool lépp di suuf mu ne waaye Moussa man kii comme bi mu nekkee nit sax laa bañoon mais léegi lii fii man fii dinaa fi sujjóot non mais fii mënuma fi sujjóot Moussa ne ko yàlla loolu la wax comme noonu la nag man mënutuma ci dara maa ngi dem mu ne ko Moussa kaa ma dénk la bala ngay dem Moussa dellu si mu ne ko moytul ma jigéen ak rassemblement lu yàqu ci dëkk bi wéetoog jigéen a ko waral ak rassemblement gis nañ ko wala gisuñu ko loolu la Iblis waxoon Moussa moytul ma wéet ak jigéen ak rassemblement soo bëggee mucc ci samay pexe jeex na moom la sëñ Ibou Sakho yàlla na ko yàlla yoolu yokk yërëm bul ci xas kenn fekk dalagu la ku ci wéet ak jongama gu mel naka neex yéen ñaar kese mu simmee ko ba naka yaayam jure woon boo ci muccee yërmande ak yàlla la ndimbalug yàlla la waaw ndimbalug yàlla la bu la yàlla dimbaluwul rek même Youssouf wala qad hammat bihi wa hamma biha wala la raa burhan mi ngi noonu li ko yàlla wan la mais sinon kon day séddee waaw yàlla lay dimbali yàlla lay dimbali kon maanute day baax ci nit bul xas kenn bul ayibal kenn bu fekkee ne jullit nga bu fekkee joo jullit nag loolu neex waxal booy la salaam ñu loolu neex waxal mais bu fekkee ne yow ngëm mi ngi ci yow ngay woote ne yow jullit nga da ngay topp li yàlla wax ak li sallallahu alayhi wasallam wax teel sa làmmiñ bii biñ ko ne al jullit mooy kan mooy ka nga xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam ak loxoom koo koy jullit waaye toog di critiquer suba ngoon guddeeg bëccëg tey woote jullit yow loo doon donc li ñuy wax récapitulation te ñëw daw ki nga xam ne waxuma sax kin takk xale yor nga soxna amel nga ko àq day soxla boppam fexeel ba fu mu la nee allo nga ne ko allo waaw su ko defee lii ngay bind boole ci xaatim bii di diwu di naan bu la neexee nga sax ci abadan di diwu di naan kii ci kàttanu yàlla moom lañ wax sirul fajri man ne indi koom mën nga cee yori sa kër mën nga cee yor sa njaboot mën nga cee suturoo ba xëy sàngoo suuf ñuy faral di limité nag yow bu la wóoree ne amoo yëngatu bu lay indil milliard nga la waaye boo ci dugalee milliard nga sonal sa bopp waaw boo yorul activité bu lay indil milliard boo ci dugalee milliard nga sonal sa bopp munoo ne yow tailleur nga ni man bëgg a fexe ba dugal fii milliard foo koy lijjantee waaw limité ko rek bu la neexee nga def million mën nga gagné marché bu la jox million mën nga gagné marché bu la jox 500 000 waaw yooyu baax na nga fàcc sa aajo wala nga limité sa dépense weer ni mu toll waaw nga ko fii def mu jeex mais nag soo bëggee ne yow ab simple tailleur nga xëy na marché yi bëriwul nga bëgg a yóotu milliard da ngay sonal sa bopp donc allahu latif léegi bii moom ngay continuer fii 196 197 198 léegi yow fii nga jëm donc 305 306 307 308 boo fa jege ci jaam yow nga jëm donc 112 113 114 115 488 489 490 491 moo nekk ci xaatim bi boo dajalee lépp mu jox la 1106 nga def fi sa aajo bu la neexee di ko raayoo bu la neexee nga def ko sa poche chaque jour nga liggéey lii bu fekkee ne xaaju guddi gi day xaw a diis ci yow fu minuit jotee nga liggéey choco bi du 1106 ñaan gu la neex teg ci bu la neexee sax bañ a ñaan ci kàttanu yàlla incha allah rabbi soo ko bàyyi wut faj aajo la bu dul jeex zahiran na baatinan yaan ci yàlla def barke kaa jël sa micro waaw yéexee laa illah yow foofu nga toll yow mooy yéen nodd lan wax nodd yow da ngay julli mu da la yàq si biir julli nga naan ma ñi mën a leeru arfa lu tax ngay julli di jamut ñëw nga voilà amul lu mu munul sallallahu alayhi wasallam waxam kenn du ci teg ñaar ak ñett barki démb dama ci doon bañ a àgg benn imam bu war a jiite juma dawal otom ba ci côté corniche bi mu ànd fa ak corom ba pare dem sangu ji jiite ji ndek filmé nañ ko
kooku du seytaane mii ndeke copine bi dafa complotoog benn xaritam ngir bëgg a tas sëyu imam bi wa ilaa mu tas ko wala mu di ko chantage ndeke ñu ngi koy filmé te yëgu ko mu pare dem sangu ji jiite juma def xutba bu doy waar nag waar ñëpp taxaw ci minbar bi julli ak li ñu wax ci borom jabar ju njaalo dañ ko waroon décapité kooku du seytaan ñiy dugg ci jàkka yi di indi problème ay seytaan la jàkka boo ci duggee dañ ne waroo ca wax lu dul yàlla zikaral wala nga jàng alxuraan téléphone sax waroo ko wuyu ci biir jàkk salaam lu mu la wax boo ko toppee gis ko amul sikki sàkk wa maa yantiqu anil hawa jeex na tàkk ñu ngi fi ampagaay léegi jàkka yi Seydi Hadji Malick Si newoon na mujj jamono jullee sa biir kër mooy gën nga jullee ci jàkka ji wallaay ñu ne ko maa doon lu tax mu ne parce que mën nga dugg ci jàkka ji sax de jàkka ji baax na imaam ba baax na nga julli fa julli bu baax waaye la tànk ngay génne dem sa kër sa bët tegu ci loo xaraam julli googu dañ koy raxas tuur du àgg jamono jooju lan toll de ku yabu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax waaw bu la wóoree ne imaam bi lay jiital bu dalu sa xel sax yow toogal sa kër julli ndax su boo jullee ci ginnaaw amoo julli te léegi du fi jeex dama yàlla jéggal waaw sëñ Mbaye si Abdou bi mu koy dénoncé fii avant côté 2000 yi fii bi mu koy dénoncé fii bay tudd kër Serigne si ñi fa nekk faramaso ñëpp ci kër Serigne si fii waaw loolu publiquement la ko wax du mu ci nëbb publiquement la ko wax ñëpp nin tasee ci biir kër Serigne Seck lépp ba ci biir jàkka yi waaw leer na yow sa bopp xam nga lu ci des mooy yow sa bopp li ma wax léegi juróom yi nga bàyyi ko xel dañuy faral di wax ne aqalaaw arba ñu ne ba ca jiitu mooy na nga fexe ba sa bàmmeel bi nga war a dëkk na nga fexe ba leeral ko am ñu wax man bana am ñu wax man nawara xabrahu xabla an yadxuluhu fa ngay dugg muy sa këru dëgg na nga fexe ba leeral ko nañ ba boo fa duggee doo am problème deuxième bi na nga fexe ba bi ci jut sax mooy nga bàyyi àdduna boobu lañ jiital nga bàyyi àdduna bala àdduna di la bàyyi ndax àdduna moom boo ko toppee loo ko mënti topp xam nga lu mu lay may benn poko su tuuti ñu tudde ko bàmmeel ñu gas fa suul loolu nga mën a am ci àdduna du ko weesu ñaareel ba ñu na nga fexe ba bàmmeel ba ngay dugg na nga fexe ba leeral ko ba boo fa duggee doo xat donc na nga fa jiital jëf ju baax moo taxoon ma jàngaloon fii keroog ku mën a fi daaw sa bopp bala ngay dem moo gën a wóor ñetteel ba mu ne na nga fexe ba làq ngërëmal yàlla bala ngay dajeeg moom ndax ku fi sàggan ba làqoo ngërëmu yàlla boo dajeeg yàlla di nga xam ne lépp dëgg la yàlla fawul foolowul fekkul sax fu ñuy fowee ñeenteel ba mooy da nga juddu ci lislaam ñu noddu liqaam bàyyi la bés dina ñëw ñu jullee la diggante boobu nag entra boobu nag boo fi julliwul loo amoon ci liggéey yàqu nga ko jeex na leer na léegi sa bopp gaa kay